بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه loolu mooy li ci nekk bu ko defee nag képp ku teqalikoo ak xamiyatul jahiliya ak tabarrujal jahiliya ak an naxwatul jahiliya dafa am noo war a mel ndax ñett nga wàcc war a àndateeg ñett yi nga war a àndal mooy al izzatu lillah al izzatu lir rasul al izzatu lil muminin waaw jeex na waaye bëgg a teg tànk fii teg tànk fële du sotti kooku du sotti mënul nekk waaw mënul nekk te lu mënul nekk mënul nekk te yonent bi dafay sonn te itam ñi jëkkoon noonu dañu saay-saay te dañu bare pexe yàlla di ko wax ni ko duma leen tere seen pexe mukk ndax kon da ngay nasax waaw duma leen tere seen pexe mukk ndax kon da ngay nasax dama leen di dooleel may leen fu ñu jaar di fexe te mu ni ko seen pexe buddi na montagne seen pexe buddi na montagne te mënuloo fexe ba duma leen bàyyi ñu fexe waaye ñoom it mënuñoo fexe ba duñu ma bàyyi ma protéger la waaw kooku loolu rekk la jeex na bu ko defee nag loolu mooy luy alquran leer la yonent bi leer la asamaan leer la xamiyal jahiliya lëndëm la naxwal jahiliya lëndëm la du dëgg tabarrujal jahiliya lëndëm la kenn du fekke jamono leer nag di dellu ci jamono lëndëm loolu mënul nekk te caaxaan nag baaxul fi mu ne adduna bi yëpp tas na adduna bi yëpp tas na ak lu la nit mën a wax échec yaa ngi tegloo te façon yéene nangu nit échec am na loolu kenn xamul lan la kenn xamu ko loolu moo tax su fekkee ni bien sûr dina di dem ba xam boppam waaye léeg-léeg mu dem ba salit waaye borom bi it ay ñaari kàddu rek la koy wax te itam dafa am lay yu kenn mënul delloo li Jabraïl waxoon fa lillahi alhujjatul baligha loolu la yàlla wax waaw l'argument majeur appartient au ciel moom kenn amu ci pexe waaw yàlla bu waxee ba noppi kenn mënu ko yey waaw moo tax it nit ñeeg seen échec ak système yéeg tarixa yéeg diine yéeg yépp dañuy def échec ci ay secteur yoo xam ni mënuñu ca dara waaye li ci bon def ko ba noppi di waaraate defe ni yow yaa waay loolu baaxul loolu kenn du ko def loolu kenn du ko def parce que boo amee échec te système nga da nga koy nangu boo amee échec te tariqa nga da nga koy nangu boo amee échec te diine nga da nga koy nangu boo ko nangoo taxaw ci kanamu borom bi nga dal di gis ni muy woyofe ci moom ndax dafay dellu ci walidalika xalaqahum foofu lay nangoo échec yi nga jox ko namam lu mu man ci woyofal mu def ko waaye def échec ba noppi taxaw fii di rëy gémmi loolu baaxul kenn du ko def waaw su ko defee nag mu wax ko yonent bi waddu law takfuruun kama kafaru li ñu bëgg mooy nga nekk yëfër comme ñoom yow nag yaay seet
loolu la wax yonent bi te looloo jàddu nag parce que yàlla yàlla la yonent bi la waaw loolu moo nekk wala mu ni ko wattu law tudhin fa yudhinuun seetal lu mel noonu te yooyu yëpp dafa dellu ci ñeenti junniy at nga bëgg kii leer bu bees ñëw nga ni ko par force nga comporté comme ne nit ñi amoon ñeenti junniy at tey noonu la ñu daan comporté loolu mënul nekk ma comme grand boubou yi ñuy sol booba ñooñu loolu lañ daan sol ak baxa yeeg di létt bopp yeeg yooyu la nit ñi daan def booba mat na ñeenti junniy at léegi ñu bëgg yonent bi def ko pour jubóog ñoom yàlla ni ko doo ko def waaw parce que loolu passé na da ngay seet lu dëppoo ak leer nga def ko mais échec yi fokk ñu tudd ko échec yi fokk ñu tudd ko waaye am échec ba noppi waaw dara jaru ko am échec ba noppi taxaw di rëy gémmiñ di rëy làmmiñ ku ko baaxul moo tax yonent bi loolu la topp sonn na cee sonn waaye bu ko jàddee rek àdduna tukki parce que moom rek a desoon comme yaakaar waaw te xam nga yàlla ku sévère la daf koy wax ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent wax na ko ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent boo leen ko waxul dinañ la sosal parce que ñi fi jar ñëpp nit ñi sosal na leen waaw ni ko nit sos rek la man amul kenn ku fi jar te nit ñi sosaluñ la yow nag dindil sa responsabilité bu ko defee buñ la sosalee bu ma leen dee punir du ma la ci boole waaye boo dindiwul sa responsabilité ba ñu sosal la bu ma leen dee punir boole la ci kooku loolu rek la te ñun ñu ngi toog fii naan huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu c'est vrai mais moom itam na def liñ ko wax moo gën loolu lañ ko toppe mu sonn dëgg la jox nañ ko wàllam jox nañ ko li ngeen di tuddee quota entre guillemets pour ñu mu mën a yóbbu ci kër yàlla mu yóbbu leen ci waaw wante li yàlla giñ wax ni jahannam dana fees yàlla moo giñ ni jahannama dana fees la am la anna jahannam min al jinnati wan nasi ajmain loolu mooy li nekk loolu yonent bi mënu ko supporter parce que jahannam ni mu rëye ak ni mu xóote borom bi ni dana ko feesal ak i nit ak li nit gën a ragal te mooy njuuma yëg nit ñiy dëkkaale ci jahannam te njuuma boo ko gisee fii jommi foofa yàgg ñoomay bokkaañ waaw seetal loolu yàgg ñoomay bokkaañ bi ñu di leen toggal laaxu xom-xom illa min dariyaan xom-xom la ñu di leen toggal laaxu caaxaanu xom-xom foofu café amu fa waaye goudron am na fa ñu jox la goudron nga naan kooku loolu rekk la te giñ na ko nee na dina fees del te kenn xamul yaatuwaay bi te kenn xamul xóotaay bi waaw bu ko feesalee kon duy desati ak yonent yi lan la ñoo am seen quota yi tuuti la parce que kër yàlla du ko jot rek dem fa ndax fa la culture di mate culture bi fii alif ba rek la alphabet waaw alif ba rek la culture bi fii ak lu ci mën a feeñ alif ba la alphabet kon nag ku demul mottali ci sa culture foofa adduna tukki kooku loolu rekk la mu mel na kon nag kooku du caaxaan yàlla bu waatee wax ni dinaa feesal safara te safara yaatuwaay ba ëpp na xóotaay ba ëpp na kon ñan ñooy dem kër yàlla pour mottali ji seen culture foofu parce que nit ñi dañu defe ni dangay dem foofu pour noos danga fay dem pour mët demuloo fa pour noos danga fay dem pour mëtadi gi ci kaw suuf foofu lay dañe
bi yàlla waxee collaborateur am yi ni leen nit lay recevoir fii ñu ne ko mukk parce que gis nga ni ñu polluer suuf si kon bu ñu ñëwee fii dañ koy polluer mu xam ni xamuñu xereñam waaw nit dana dem kër yàlla te du ko polluer du ko mën lu tax parce que dara du génn ci moom lu mu lekk dafa soppeeku beneen dund bu ko dundal waaye du ko génneeti bu naanee daf ko soppali beneen dund wante du ko génneeti seetal loolu kon nag mënuñu polluer foofu parce que li nga lekk doo ko génne li nga naan doo ko génne dafa soppeeku nekk dund bu la kenn mënul nettali parce que nit ñi bu ñu sangoo ci Kawsar ba noppi jeex na bu ñu xasee dugg ci kër yàlla kenn dootul am fitna waaw du ci lekk du ci naan wax na ko ci alquran parce que tudd na raxiq ndax bi ñu weddee ni nit du dem ca kër yàlla te du daf koy polluer mu won leen lu ko weddi mooy dafa jël benn fleur dindi ca lu ñuy tuddee raxiq mi ngi ci alquran te alquran lu mu wax dëgg la mu dindi ci lu ñuy tuddee raxiq bind yemb lekk raxiq ba jonkan ko te ku jonkan ñu ni sànni leen dafa salte mais yemb moom bu jonkanee ñëpp xëccoo ko pour ndékkeeku seetal loolu pour woon la ni wax na ko nee na raxiq moo tax du ngeen génne ñam yi ngeen lekk ci sama kër seetal loolu nee na seen lépp raxiq laa cay def seen mayonnaise ak seen confiture ak seen vin rouge ak yépp raxiq laa ciy def moo tax dootul génn waaw moo tax dootul génn wax na ni bouchon ya ñuy saañe butéel ya sax ku ci sànni woon benn bouchon ci àdduna kenn dootul xuloog morom waaw ku gis sa morom rek danga koy fóon pour wax la ni këram neex na waaye dem ca yombul waaw te it am na yeneen yoo xam ni sax moo tax mag ñi di ko bëgg mooy culture ba ndax sëñ Babacar daan na wax ni culture asamaan ëppee na doole culture suuf ni wurusu jamaa ëppee doole xandeer te fii lu ne gis nañ ko ci culture waaye culture bi fitna rek la culture kaw suuf fitna rek la te alif ba rek la passé wu ko waaye dafay ànd ak wut loo añee dafay ànd ak wut loo reere dafay ànd ak wut loo naan dafay ànd ak wut loo sangoo dafa ànd ak xuloo dafa ànd ak xeex dafa ànd ak bañante yooyu yëpp a ngi ci biir wante kër yàlla yooyu yëpp amu fa moo tax nga xam ne ña fay dem du ñu bare waaw ña fay dem du ñu bare mais jahannam ña fay dem daañu bare parce que daanaka ñëpp soo watuwul